salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen ayca bu ko defee nag ma ni leen déwénati fekki leen déwén baal leen ñu àq baal nañ leen yàlla nañu yàlla boole baal ñu fekke ko déwén yu bëree bari yàlla may ñu tabaski gi ñu fekke ko ci jàmm ñépp fekke ko kenn bañ a wuute incha allahu rabbi ayca mënul ñàkk suñu digganteeg yéen nag ñu daal di tabaski lu amul fenn astuce tabaski yi ngeen di wër yëpp dinañ leen ko indil tout au long de mini série bi ñuy def ak yéen bu ko defee ndawal bi duñu leen bàyyil dara lépp loo xamante ni bi am na ci xar bi dinañu leen ko toggal utiliser leen ko wan leen ko ñun naka lañ koy doxalee ci suñu tabaski bu ko defee su ngeen ci mënee jël ay astuce ngeen jël ko ci ayca sans plus tarder ñu daal di commencer ci commencement bi ndax ñëpp xam nañ ne nag tabaski moom lakk fois moo ci jiitu yal nañu yàlla may ñu fekke ko te tal ko barke Nabil Moustapha donc gis nga ko bu ñu lewetalee xar bi ba pare xale yu góor yi daal di jubli ci fees bi loolu moom xale yu góor yee ko moom man moom xaw ma ndax comme man ngeen mel man mënuma fekkee fu ñuy rendee mënuma fekkee fu ñuy feesee même voix bi may teg nii sax di xool fees beeg yooyu c'est un peu difficile pour moi donc âme sensible moom s'abstenir rek ayca mi ngi noonu bu ko defee bu ñu rendee ba pare ñu daal di jublu ci fees bi nga gis xale yu góor yi nag Alaaji Malick papa ak Serigne Saliou ni ñuy jëlee xar mi noonu wekk ko nee nañ wekk bi mooy gën a yombal fees bi maanaam stratégie la ndax suñu dindee zone yi nga xamante ni bii moo gën a sensible da ngay gis ñu jël seen loxo di ko foncer ci diggante ndawal bi ak pot bi pour dindi ko gis nga ko bu ñu dindee zone boobu tam bu ñu xëccee rek day daal di wàcc ay professionnel laa leen di tegal nag gis nga ko ñu daal di ndànk ubbi biir bi génnee butit yeeg yooyu noonu bu ñu ko génnee ba pare comme ni ngeen koy gisee noonu yii moom moo ñuy nar a ñëw servir pour ñu defal leen soupe voilà soupe lendemain tabaski incha allah rabbi bu neex a neex ñu dégager génne bagage yëpp gis nga foie baa ngi noonu moom la ñuy njëkk a extraire jox na ko nag ñu daal di commencer lakk yi côtelette yi daal di cay tegu gis nga ko ñu daggal ñu partie yëpp macha allah. bu ko defee li ñuy def rek mooy dañuy daal di gis ngeen ko rendi nañu xar bi ba pare daal di koy dogot foie bi la ñuy jéem a jël gis ngeen ko noonu voilà bu ko defee bu ñu jëlee suñu foie. Chaque jour nag damay am habitude su ma leen di jox recette foie di leen wax ne que ni foie bi soo leen ko jëlee ba pare li ngeen di def rek mooy fexee jàpp am na benn fine pellicule boo xamante ni bi dafay nekk ci foie bi surtout bu dee foie nag boo leen ko génnee day gën a rendre agréable seen foie gis ngeen ko nii ngeen koy naxanteeg moom ba jàpp ko nii rek ngeen di def ndànk rek ngeen koy topp di ko dindi loolu dafay tax seen foie non seulement du dëgër mais ba pare dafay agréable à manger gis ngeen ko nii rek ngeen koy def ndànk gis nga ko bu dee bu xar bi sax macha allah moom épewul mais bu fekkoon foie nag ngeen yor c'est très très important ngeen dindi ko gis ngeen ko nii ndax dafay tax seen foie gën a doux voilà c'est facultatif nag ku mu neex mën nga ko dindi ku mu naqari mën nga ko bàyyi mais la bonne cuisine ci détails yi la nekk ay ca bu ko defee ñu daal di koy dindi raxas suñu foie ba mu set suñu foie set na wicc ay ca bu ko defee lu ñuy def tout simplement mooy daal di jàll grill baa ngi nii fii nag jarul dara di compliqué togg moom bu la ci gën a simple moo la ci gën a neex bu ko defee li may def tout simplement rek mooy daal di ciy laal tuuti xorom gis ngeen ko nii tuuti xorom ba ñàkk tuuti rek dara compliqué wu si laal tuuti poobar marinade bi dina ñëw waaw ndax munu cee ñàkk nag bu ko defee gis nga ko boo xoromee tuuti rek gis nga ko nii laal tuuti poobar lu ñuy def tout simplement rek mooy daal di koy teg ndànk ci sunu grill dans un premier temps duma ko daggagum nii laa koy lakkee ci kanam tuuti bu ma ko lakkee ba mu gën a kii ñu daal di koy ubbi mu ñor comme ça dootul saignant mais topp leen ma recette bii rek ñu dem ba ci cappaandaw ga ngeen lekk lakk foie bu saf te neex.
voilà bu ko defee da ngeen koy ubbi nii tuuti rek gis nga ko ni ma ko ubbee nii voilà bu ko defee boo ko wëlbati waatee nga ubbi beneen côté bi boo dëppërñee waat rek nga yor foie bu ñor xom togg ak assaisonnement ñoo ànd à tout moment comme niñ ko ubbee nii dañ koy assaisonner comme ça xorom beeg poobar bi dugg ci biir gis ngeen ko nii suñu foie mi ngi commencé di ñor gis ngeen ko mais duñ ko bàyyi ba mu dëgër c'est important ñu daal di koy nourrir tuuti ak graisse bi moo koy nourrir du ci yem moo koy jox goût boo xamante ni bii goût bu neex a neex lay doon gis nga ko ci instant bii nag bu leen neexee mën ngeen commencer dagg seen foie dagg yu xaw a mag tuuti gis nga ko voilà bu ko defee seen foie du wow xam nga am na foie yoo xam da nga koy lakk ba pare doo ko mën a lekk ndax wow loolu duñ dal bu ko defee gis nga ko ñu daal di jël graisse yi sànni ko ci dina saxaar tuuti nag ndax xam ngeen graisse ak taal mais saxaar boobu graisse bi di seey di dugganteeg foie bi loolu mooy nourrir foie bi nga xamante ni bi tubaarikàlla seen foie du sec gis ngeen ko ayca instant bi ma daal di jël sama mince di commencé nag di ko wëlbati ndànk-ndànk di xaar graisse bi seey wàcc ñëw nourrir suñu foie voilà am na ñoo xamante ni bii nag dañuy wax ni que ni bëgguñu graisse bu bëri mais ne vous inquiétez pas graisse bi day nourrir foie bi rek après su leen neexee mën ngeen ko bañ a lekk da siy bàyyi goût bu neex nourrir ko après su leen neexee vous pouvez l'enlever ayca bu ko defee bu ñu neexee sax mën nañ ko ni ràppaale tëj tuuti bàyyi saxaar bi daal di koy dugg tuuti. ayca mi ngi noonu bu ko defee nag gis ngeen ko noonu bu gos-gosee ba ci kanam tuuti suñu marinade bi la ñuy ñëw def ci suñu lakk yàpp bi man ko nokkos bari bokkul nokkosu fee mu fi ak feneen baa ngi nii nokkosu caviar yi nokkosu diamond yaa ngi nii jëlal lii xool leen rek ngeen may ñu bët rek ba ñu ne ko cas rek ni ko tegg ci marinade bi ngeen gis la mu def loolu rek laa leen di ñaan may leen ma loolu. ayca gis ngeen ko suñu graisse ba nga doon seey ba ngay nourrir suñu foie bu ko defee lu ñuy def tout simplement rek mooy laal ci suñu marinade fee mu fi ak feneen bi gis nga ko instant bii nag lay ñëw bu ko defee sa marinade du xëm du lakk goût bi dafay nekk ba léegi gis nga ko nii ngeen foog ni fa laa yem ak yéen duñ ci yem ma laal leen soble mënul ñàkk waaw soble bi daal di tiit tuuti moom tamit gis nga ko nii waaw daanaka mën naa derese waaw gis ngeen ko nii ngay bàyyi soble bi tiit tuuti rek am na ñoo xam cru lañ ko bëgg ah soo leen ko bëggee cru bu leen ko lakk ngeen sànni ko ca mais nii ci li ma leen di tegal nii maanaam seen lakk yàpp pare na de suñu marinade bi jëlalam danse waa fem fi ak feneen ngay am foofu moo leen indil marinade yu meilleur yi ci tabaski bi ñàkk cee am nag wóorul ay ca mi ngi noonu léegi nag suñu foie pare na ñu daal di leen koy dressel foofu toj jël leen boobu couleur jël leen suñu foie dëgërul woowul xamul waaw nga lekk lu neex lu saf mais lu simple dafa neex jëlal te defuñu ci benn temps bu bari gis nga ko noonu lu gaaw a graisse bi am na ñoo xam dañuy bëgg graisse nag moom ngeen tegaale ko ci ñu ko ciy dajaale noonu tubaarikàlla daf si am cas gis nga ko ayca bu ko defee comme que xale yu góor yi ndekkee guñu te xam naa ni ci foie bi la ñuy ndekkee sànni leen ci tuuti pomme de terre mu xaw a diis ngeen daal di ci laal seen marinade soble bu soft c'est important waaw tubaarikàlla jëlal
gis nga ko nii ayca waaye nag bu waxtaan bi neex ngeen teg pomme de terre yi teg foie bi ba fàtte ni sauce verte bi da ciy ànd jël leen suñu sauce verte waaw jël leen suñu sauce verte ayca bu ko defee gis nga ko nii boo ko ci tibbee ni ko ci tegg nii lu bëree bëri tubaarikàlla ngay am. imagine leen rek plateau bii rek ngeen lakkal ko seen sëriñ tegal ko lu muy waxati neex na bay bëgg a dee. xam naa ni nag dañ may tere ñam waaye ma won leen ni ngeen ko nar a harmoniser rek sans pour autant que mu dugg boo leen daggee foie laal leen ci soble bi laal ci bii daal di dégager waale sauce verte bi teg ca benn pomme de terre kuy ŋaang ayca lii laa leen indiloon tey j'espère que li ma leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo yi pour ñu mën a am plus de visibilité s'il vous plaît. mënul ñàkk sama digganteeg yéen nag ma remercier sama collaboratrice yu ñaawul yi nga xamante ni bi dañuy jàpp ci liggéey bi sonn ci bay bëgg a dee sama caméraman yu ñaawul yi ayca bon appétit mes amours.